Dynamic FM. Il faut dire que le Kharba Khaï nous rejoint au 2024. Au Foxer, il faut que le Foxer soit fasciné par Zik FM 89.7 Mbanou Yare Diam. Tokum Guide Maroc. Djuli, nos couleurs de Halay, salatu wassalam, Guide Mafab Fayay. Djegam, Odayo Mak, Dakochet Founoun Men. Ne imertu na tening fou fadna 22h20 wala 30 dam 0h. No émission kam basil meke na Zik FM 89.7. No yonaten fonte bandoga sinik Aliou Badara Dieng Fambaye Kalom. Ngidim fop jok fop anjal itam. Xedan fop itam jam fo salam. Da itam da konum tokh nga dana rogo yal omado partarab dana inanun. Da ko numtu gidma to xedana den kilifa dine kilifa dafo kilifa ciosanka xedan roga minna den pam in da itam we adox na roga sana den pakat den awan na den na mbela bubula arjanna da itam basil ne dan xajna ci roga la xaden bo ma yaqa fa derna wano changaruka def no hopital mbit no pinka xedan rogo yala safara kam naga wambin nomad sedan roga gayna ke bodonum tweet kam asil ne da faw itam nemeran malay tambe tombet wete danga bisna gilla sax sedan roga bet xabuntu xiwal den bodonum tweet kam asil ne joko njala pakho fog serer okino kin no gonum fosima golum matafod na mbaxtu rek wa stay ni yifna Zik FM 89.7 do bandonga sinik Aliou Badara Dieng Fambaye Kalom so bang angiro hong ngare danang itamu yeng jam fo basil ne nu andakoye comme nata saxta mi fote na refa Fambaye Kalom Diouf o yal kalom boy ñom fo ngoda ko xajin tahiro xo fogole fi ngani so gondo kid no jetaay le boy a 0 euro fat ka fela nga rogo yal kalom bay yal kalom diouf nu yare jam aliou nu yare jam ma xey jaba nga pa way joka ndala pa diouf magat kay tam sim nong sim na itam wenenan gilway na waxtu feke okino kin sim nang no gono fo sim ngolo ndeti tam simin kelifatine kelifa adake no na sa tefe sa coin den ñana den roga wasa den babirin simna itam kelifa ke non meke ne media simna len ñana den roga wasa den mamirin simna itam we mbogit na chalal ke okino kin simna ngono gono fo simon golof maga it kay itam simin we anay den dofu no bina simna no na tafil fe we na tambat fajam we na anay itam den jirane der hopital ke fopin ke roga fi dambot fajam amin we anay itam na tuten damu den to rove chobar den no bayno matro ko sadin matak no basil ne amin we anay den ad roga jegal den yirma den wasan pakaden wonit nanu gila asaxana ni matole den itam ya sam na kuina sa te fete ku dangotit ka matrof ka kanamal karin tening indo fo xoy 10 juin 2024 meke emission kam asil meke itam Zik FM Dakar 89.7 na studio no immobilita Abdou Fatta Mbake na studio Elhadj Mansour Mbaye ali waxo na itam buga da bayin kam emissione ko composer ka itam na serveur vocal na radio Zik FM Dakar 89.7 na 88 628 89 90 au poste 1 mbala composé 88 628 28 28 au poste 1 au dawa it meke no emission kam facile Aliou Badara Dieng Fambaye Kalom moki na rof na itam nan gilwayin meke na Zik FM Dakar 89.7 isim nang no gono fo sima ngolof Aliou isim na fo Sénégal en gadjelen jokanjal joko ndiala pax mbay kalom djufo yal kalom joko ndiala pax itamo fog seret ne dalaytuna koy no mbaga mbadi no 88 628 89 90 88 628 89 90 boss un fadid na Zik FM Dakar wala 88 628 28 28 88 628 28 28 bondi ko boss un fadid na Zik FM Dakar
22h34 yon kanen gilox keke ndako numtu 8 pondik Zik FM FM Dakar opok nu yare jam na jam som yal mbine dem no ni ziaro ine num ta ziara pa yo kum batte gey taxi man han kum batte gey taxi man serigne bakke gey taxi man allo aya Nous avons pas à part, pas collé de tout. Je connais la part sur une bague et taxi man. Je connais la part à part, non taxi man. Mak we ñaan xate ba xesal ndut ne rew fa jam tam bi mbettu ñan ñaaru ku fere sa ca sa ndang nde banong fu mbapum anago yale xam xamum ko ru xefu dongum andok daan fu ujugum fak taxu xey ndigilo be fam la moji ta texe yasam mak we texe yasam mak we texe ko xano xelna ayayem sa ku cioro sar ayon fo salti ki no ciosan serer andang nde banong fu mbapum anno ba illa lo ñowlan tuba bo ba tax imbej ka ref na ciosan in dok dat fu ujugum fak taxu xey ndigilo no andan koy no bes i ndofa ta ref tabaski roga yow na nga ten tening fey xane illa ya dak wi danga mak bi taxe yasam mak ten taxitam xan inje tay ten ti muktika da koy no etuka file kitam waxtu fa ka jufa mbay kalom
ñom sañ angan tejek nako ay etitna ko ñom fo mbada ke refna 23h soko ngar no ke refna tabaskike de tangan ya fo fak serera andi toge itam jomum jabu chalelum ongimum are fo kin digil ñaj ke no xatia xan fi ke pa xer ya fo fak layum sum sof tuna sum sum taje koy ke def na nga a taref kanu na xane itam basil cerer imbaramba go ngeen wax ten lay yam ku def na itam no adna waxtan so marefa boya jama jeg ga ndofor yam ten naref ka ken mo jan ka in xejna koy ref yi mo xe etu na lay koy itam gima mi ref ki mo xena falak kala yan roga yona nga ten de tangan theater ke na ciufanu teleke ka jeg kam ga aten tarif itam kanu ne feliram ke mojna tax itam layaten xane ga jego xoya andone kam suivran lol no tiktoke layel film la sar jaku andin no a video xeta fiya nena fe defa kum rok deta kontu ga talayhin nan naga me ko ya fada inje tay kam fe ref theater ke na ciufa rol tiaku ke nan ciufa kam na ref rol par ju itam serer ke tayobu ciodel pour lan da njaboken khaliso wala bu gosi wo monteu de tangan xane serer ndigilo agima ciosan nda refa nga itama ciang no tuba bo serera wagan wet uno det no lewo jogoy cedar senghor oreta ngano universite ke kha professeur kha pod numo so ba ma dande fo serer oreta ngano bureau ke cadre pod numo so ba ma dande fo serer kon khar taxu itam bop ne ndiki bugo njab danaka pièce théâtrale nuna jouer elle xana ref ka ta dofo kha mbito xana ref ka ta xana dof dof luwa mbito fi anen yokit dam bugo ngoti na bakat na serer so bo fa serer na o jabo jouer role naga kaga itam fo ga me xade no mbin la kaskaref na kam fi a mojo dom théâtre nuna ju fa xane affaire panalayel kamane manam jalnu wa okin o pano kha bugo fi xoxuma jabo refa serer xaja bo gambu go laye paxer ingen tumen wala bok yal xam xam ke rogalas ne inde fo serer paxer so ma njala ba tax dambaro ba gol hotel exemple no théâtre ke mi ka me ha d'accordim kag ndax na koy lay no xet ina ya ci dom tigo tigo lay ngan de gamba da khalis wala maga roga khiru den d'accordim no kag ore tanga no xet la casque xane da jouer a role par kam théâtre ke ni tam wagi mo d'accord kin inde fo we andona xane ye ni mo bugu jouer a role ke andona xane yo kin warono wago fi o siw jariran wala o jeg khalis itam jariran yamo kino kin ko waro ref representer communauté ne fogona défendre ni tam la lit valeur ke def nama da bu ganga fi wa open jala pa xer des serero kam théâtre ne wala dalay ken role so mo d'accord im ta parce que role nu ref na ka refléter a no image neno xet naga kon itam ka ref kanon xane imbaram bago lay ten bay kalom fogum nanano nananum taje trop itam temna jegna solo allez o kino kino kero wona ko war wago gimin tolal tata pax tolal taga pax taje solo parce que koy vraiment ten trop yi comme ne lona ndik rek inanga nga an ne fop nga tan taraf ka ne itam vraiment en tawr wanga bi seret ajiga kawno ko ngan rafet lukino mais aliko avam fadano temve kam gar kare fe defa kam jek tis fadomu taraf itam o ne itam vraiment bi rew ale itam jogoy kunkun jogoy kunkun jogoy kunkun anya kitam na samedi fe passé na le 8 fe vraiment itam e mbal jalal de ko fogole fop fok kunkun fok njom e jalana ko yama fok an fan sekle mbay kalom ale itam vraiment wax an yo leng wonan te kren njom ne c'est ça tare o champion fo mak ten nyaku fe de fak ya sambo gayir amin way jalé an fok senegal fop jalal fok serer jalé an kunkun koy e to rek biram jalé an biram kunkun biram ñana rogo yalla ko yirmin roga jegalin amin ya rabbi mi tart na itam amu jani mi ta inor na lankay tap utokum roga jegalin wasalin pakadum taro perte ba fa dum ko yi e no fok njom nda ko mo lem lay toujours rek wage merel e nda fa ina genu den rofu rek ya sa bo yalla ko itam jega ke nyaka tamun tena amin amin jogoy kunkun fi an itam ten adu roga yirmin roga jegal roga wasalin amin vraiment itam do fortis fa dum parce que ko wonde bandongo atolu itam no katanum ndaw ki no kin best of tan jego ndigilo
ya sama yalla ko yermin a djegalin awasalin ki no pa rew ki no ha bugina ki na rew vraiment fi am foten emission rek na fan sa club baykalom yi nga xala on est miñe dara imbi umaga emission djegu solo vraiment itam na 100% baykalom 100% djom vraiment itam taro ki no xane kin djoma rew are umbir kamir na on est lengwerante iran da koy e rog wage xiorte lo ba soxla anga fa pa soxla anga soxla etat mo ya sama yalla ko yermin djegal ya rab inga ranga koy no temfe la yon ndiki aliou temfe ne a djega solo ka inga an ndawi nambi ne roten de nambi en aliou mi mbaya djega kin wi khali jarra moten me non parce que koyum long leng la yon ndiki serer president la republique senegal fe une offre haroé serer fa etan fa haré wu serer metaram na xayno parce que nous fago la meke senegal xay la yon de o fa danga maga do fe armée rafé umbi ñol xaf mi ñol kas serer ka maga na fa tudé cadre am pagay bagay bag am pagay no mu retona xaye no ministère bala mi jolaka ser kan wa kan do fude cadre am pagay kon ka jiga ka an okine foko xum xaye okine gera nga tok ngo ten sax bo foko bu war wa ko fagn kaga an kera fona ande okino kin no kera wa ko ngar ten do fiye okine wa ga jie tiat wa ga jetik to ka jiga ka an itam okina bu nga bek no ten sax wa kan wa ko fagn parce que rofire ko kino ko na fi an ngo ten de mais wo fe na fi en wof wona wo no mayute na wanyana wo parce que xano kin xano no théâtre veo kina bu ong mais a djegal ka ané menem lan radio to xami ka djal tamo ten toujours ma a djega am ga nga den no télé kam changer a setan kinum taraf ndik a djega kam ga nga no télé télé itam no portable o fien lé ko la landa serer dia ka ané mi foxé ken wi nan kinu kiro taraf ndik parce que itam metom na ka okin ka djeg ka né wara wa ko royin wara wa ko no tokta un bon exemple fa ané itam te kené paro aliou khalis meke soma yokka oleng biske dara ka djik ka no itam okin archive itam wine ka ngastal me ka jarna sora lelo pour so fait parce que ga archive si tout no ga internet ne ke ga ko fi on amen yasam taraf wa parler me xana yokka men bo xatana do bo faw ten refuye toujours ma rek tiokta exemple fa mbax tiokta lo so fa mbax jagni taka ne itam hu garna ten fe taw ga raw ten ka djik ten solo ko djik na departement diki taraf itam kanam may ko an xaye no sere no rofe université ke rofe no ané bo metaw no elewé kal do ya tok din la kasan do ya tok din awé mu retona to kaga ka djek ten solo mu retona han mu retona awa yo kon koy ten refuyé kaga fo mo kino kin dal wara wago de takin o djek kaka obisi dangé ten wo war wago fanten ané ke kemat jangnel mala ke kem layel rofe na ada sto rofe ka ané tam parce que kay tankar ka may ten chow to fi ngatik win fop ke hop na tel fop ale yone ten wara wa ko rectifier to dara be katuk orokta o ande o kitam domi adama yo njumte wa geñat nda o juma nga bo winela nge juma fexey bo njumte ne jum ona ba fexey ko ta to kene ta wara wa ko soralel parce que o fitik fop par sous twitter like fi ona rafenen te fi ona faxe o genu like fi uma kam jum o juma nga wasane me fexey bo ba jubat parce que ti gouvernement nga dal nga batou dal rek wa mo lay ma djubou retour watou ma odi yamar watou odi yamar watou taref ndigil to koy kaga itam wara wago soralel taref ndigil yi ten refuye o kino kin ko wago no wago ref rek wara wago sorale djeg ka ne wara wago moytu win ande itam culture serer ana wak culture nana culture fa djegou solo yo ten refu dalé vraiment itam windof na ten fa da moytu wa biya ka ne vraiment itam no askan fe dem bou dalen bala wena setana den no kontan kina den anda ndigil record oga bugu nda mbay keke inga ambop ne commencer a num tanga nda ciñ ciosan ne ñofey ret sen ndigilita in wanga ka ilan to roga tax parce que ka ref ka ke tuba bala ya rek manam ka ya cho complexe ono côté in bonom bop ndew ne oga a dande fu dala yaaye peut-être influence o andim xar ka kina ander na dande fa no réseau ke o xou commencer na ten djega gon wala o gima commencer anga djega gon rek waxa changer a rokanon lakas kanu na xane ye lal tatiro ke ref na ciosanof donc sa xola ga itam il faut qu'il ira ten digil to roga tax bañu ndij to oxa fu xane in théâtre théâtre a djega chen nanone xam lul tongo ten ndiki fañu ne gon le pour publicité mais rokangama fog in duklo ro defuma théâtre pelu o de jouer ay onananga ak kulane o wagu fudin ta def ka felna ga kiroma o lenga comporter orta ko mo dof gando ko ma ba normal a civiliser a ngarambi ke dambar nambi a ndonno fopo mbudin donc kaga aussi foga me itam serer ka waro xotta exemple mais ala yangi xane ye umbina no nga damba sanam del mole de o serero en xotka ta xotte xahum no anaxa cianonale a fi tig fotig deja waxe xef na communauté ne fogona parce que rewawe men andjala cialelo o leng fanciran xatem info mag ino ndialan fo xabi info xatto kor in fantan
nda warot wago xotan dalay role somo o xotan we ko jouer anno théâtre djegro exemple na o tioxta maga tigotik jamono o ka passer a ya o serera xata Dakar agar ta ndoki anna xa ken djeg teex kaga ka xewi ndiki mbay non ndigi lo roga bugu ka xewi tigotik ka djeg jamono kaga ka ref no ciosan serera ref no ciosan no pulane ko ga atino kon pourquoi damba go njaba an xota théâtre ki dena ciolel role kaga a jouer an o gar ga o mof ga o pan o pano xaref no théâtre na a waro jalana o jalana o kin paher afi u serer xaje gam bu ko lay yalla xam xam ke injek na bok ponu o def tumen to monte a ilay ke koy fop onambi a pax parce que leng wage fi andor adna fop mbage mbi andor pax mais mbare mbago ko aussi kel fakke injek na dan def menen dimle a win torok so matax dam bu ko ngou meuna den etiquette na andonaye xana tax sax la kaswele konde ke te serer yalla xam xam peren ke dan def tumen xate bandongo gaso ga commencer jigeete no xana théâtre a jeg ka fadna 40 ans kono kino kino dan xane o yalo wi lo balo refo kon itam kay mbarot et ke ref na ndigil to injabo layrin to roga tax mais ke koy radio o kino kina jegata alas mais imboga nga ciosan ne ke jofa pam tiaxan keke da commencer nambi an ndax pour wat khaliso ndax pour jeg gono fa da numtu atiñ kamane ambi angiran koy ole lay merma lay ate na ref ka men xarba xaya ngasa xarba xaya upa ciosan ne mosqueret o kino kino reta nga boga ti roki andona o mof mbilo fo buga nga nan gil wakimo o don radio fo nan gilu donc itam foka ke na jeg kamane fak taxu xey ndigilo we faru lak moji ta texe ya sam mak we texe ya sam mak we texe 22h51 minutes 88 628 89 90 bas no apa pa xawa da ko num tuit 88 628 89 90 wala 88 628 28 28 on dit qu'on bosse un fadid na Zik FM Dakar. Ander na me watona, wero an me jofa. Sum softu na sum sum wit ki pambe kongate. Korsika, ni yimu palia wi ma kor mari. Zik FM Dakar opok nu yare jam. Ni yare jam. Jam som kay sar. Adebe mbay kalom. Sar nanu. Sar way, Ablay. Yes yare amanunde. Joko njala pax way sar. La dara koy xam digal wonunde ngi jaxamo nan. Ee te jamo. Da koy gijimo nan nan. Ah la ngay Ablay. Ni mom gijimo nan nan. Wallahi ndeysan. Dur kam nan wax yeeni say kaso bam ya ci dam rek ba koy tale ja yanam la ngay ablay rek yaare anuna baakha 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 baax sar jo kan jala baax vraiment ke dana nun jam fa xewal rek amin ya rabbi imbogin tam ro gayo kanun bonu yegin way amin imbogin a tem fa koy jega o njirign be alin jo kan jala baax sar ke sere ra lay o dagu da haju nda ñaare ale mu fi nan na toga iro taxo o fe mi ñaare kan ne ak tem na yox ta kene nu lay naka hay hay rek mu detan no nama lain YouTube perek boga ten nan nene ti ado mam lol telef ndigin di taw mu boko mu ken oga an rek de yame de tanam ken yi ne mom bo xaye mom rek wa ando lay fop dal wa lay xeja koy bo fopande nak boy defer nak ay mbar gen def sax deuxième la ci rom koy wallahi taref ndigin wallahi taref ndak koy comme ne lay tanona rek ko kino kin xeja den nene nga atayo rek la num ga ta koy wa ki mo wago tuta la xoo rek surtout ku kené réseau so ke an ne mo tourner on a une résultat ten ka lenga ander na a jega ke anay vraiment mo sey taref ndigin taref ndigin acha na gayo la ya rek ale nof barke no xoo barke sa asa an nanan we nano yo taref ndigin yaare a fop de aline na gayo sar yaare ate o mako he rek madame camara madame camara iyo billahi me he yaare na pa par tarial ni altali acha sim na ko yo fa pe faling va na la el papa se ngor maga pinda ko ndairo haga tur kanan gilwa nun jo kanjal nane papa se ngor papa se ngor mera andan defo gumo a andana baba ba d'accord acha o he magalanu tuduro he biktanu no hel vraiment no jo kanjal pa acha aline bay Ablay acha ba bay Ablay zar ii acha avela de machallah maga yo rek ay acha Ablay zar ii nu te gatti nan ma rek jerejef Ablay zar acha ibn nan gilwa ba haba merci beaucoup jo kanjal jerejef Ablay zar yalla ndairi acha merci beaucoup Ablay zar Ablay zar ndairi jo
jokanjal a paax ko roxe Abdoulaye Sar yalu ndajri jokanjal a paax itam ko roxe papa Seng tamé ngir wa nga paax no saxole faruna o yeng jam Zig FM Dakar Kuchoro Sar, Saltiki Jof Yor, Chosan Fano Danwa, Meisa Dakina Honge Hana Nyuf Deroga Andan. Zik FM, Dakar. Zik FM, ou Pognou Yare Jom? Yare Jom, Asi Nyoye. Jom Som, Yalmbine. Nan Nibi Kwe? Inu Ngidma Roga Pa. Yato Ngidma Roga Pa. Allahumma Amin. Mbay Kital, Opata. Mbay Kital. Igen patar patar la yandi gil kital kam kam day xay lol la dina meken la waye ñu fénu ñu xay joko ndjala ba ay jek sans lol kam ki ga bes te kersa lol yam teatra gara nga dango to sey rambi ñu ki ñu xane te mu yokat mi wil la kaska gara nga dambi ñu te ne to sey ramu eden fu lay roga andal lay def wala jigim kam day bo wagi molay ten ko nel mula dara joko ndjala bax ki ya jël na jël lal tay kam day xay dong joko ndjala bax ki tal digman no bo ak fam raw koy joko ndjala bax joko ndjal joko ndjala bax o yeng jam joko ndjal jara jëf mbay ki tal patal jara jëf mbay Zik FM Dakar joko ndjala bax ko roxe mbay ki tal maga no ngel na patar fok patar ndoko ndjala bax jam funu Zik FM Dakar Zik FM Dakar FM. Zik FM Dakar opok nu yare jam yan bin wow nabi yo koy jam rek ay mafé ah may men may joko ndjal pax way ibu ah yan bay mbay ah ay jam bay ibu may galo wow ah may galo na manale way may ni way ibu mafé may galo ma yeri ci jam ñu ngi santal wa yu jam wow may galo annosa de may galo wow may annosa bay ibu way ibu mafé way ñu wi de may jega har de ay jega bal da jega bal
salamaleykum ibou mame may waw may a djega xar de na may a djega mbal ah may amna xar bay mo may amna xar may ko bobu rek amna xar adala no may amagul xar de ah amagul xar ah leen bay amagul xar de kon nañu wéru su jomay dinañu jox inshallah wa inshallah inshallah comme jomay moy sunu président bonjour président waw waaw nañu jox kon nañu jox inshallah inshallah mais ndaw si limi wax neexna de wallahi neexna wallahi inshallah non limi wax neexna de man ma ngi fecc ci auto bi sax waaw neexna de jarajeuf ma ngi daw di yengutu de ma ngi daw li sa fami ministère yoy ding sama yaram bi yaqul dara mais contane na ci yeen fi la eupe ibu ngi nuyu taxi man yepp nuyu sama xarit serigne abdou fay serigne abdou fay waaw na mu ngi deglu mom serigne tantaner fay ma koy deglu bi am ba Merci beaucoup. Jam rek kay mos jam rek kay ah tan ne ga la ba ba jokanjal a bax djouf wala tam na de na hay le taw ko to mi ko jokanjal a bax lolu la realite wala ah te ref ka ga de realite a ba ba wallahi ndaysan wallahi ndaysan ganda mi se re def ko na lo ne mun te je dara to wallahi mi te tan tan di ci war mom Am pagay wallahi roga andan de koy roga ga rogo mado roga faxa joka njala pax juf imbogen ino fop allahumma amin joka njala pax oyongole mos jerejeuf grand ibou ma fait taxi man ci aéroport international Blaise Diagne delu di ziar bu baakha baax mbollem taxi man ñuy baye xel jamono ji len borom bi defal jam ar len ci kewteli bi sam len way itam def ci seni poche lu ngeen yobu seni njabot serigne santener fay bayare djé joka njala pax ko roxe lamine djouf maga non xelna tiwa won peul jike fm dakar nu yare jam ah mbay mbay aïcha manam ye trois ans une semaine rek moussa ndiamé taxi man moussa ndiamé fay moussa ndiamé fay taxi man waaw mo ndia jam ba ah moussa na fi koy ya ndiamé bay la soir taxi man fay bu ma fa ne ay bu ma fa jam bar la waaw ibu ma fi waaw ibu ma bar na li dug ci lol nak waaw ibu ma waaw ibu ma mom vraiment day dug ci émission mom waaw baxona nak gëna wax ko tam bi limu dopp bo dem man ci participer waaw da nga ngeen waxo tam bitam lan la wa tam waw wa graay bi ma lay jaar ñu ngi delo siar bax wa ayo ibu fu ci sa mbay waw ke la non di lunde gaay mi e tabde na de ma xama e ta non digil ba es loade ne e refe tax tagen o religey noru ci ka na yere religeyum e mais o xeto ya nga xeto ñuk le gaf enam xet ko noram o xeto e ta lo vrai e toge ko xeto bu jël xeto gën fena xeto geko jaxan rek to faguna e a jeha na ka ka du ka di man na dani kaas blade no andi di ñor no e xamna jarim na ko ndaw andami e to ka ka andi di ñor won ka andi di ñor ak xay woret ta lo digel di kan rek anko sere me do xana xane hmm a ju geeng nga xar ka wara ci lam deg nu fakona hmm mo sere hmm alan kelifa dine o jeg ci sal jeg ci sendigal hmm garma da jeg me jomay hmm to ko alan livre pa faal alo ko etna bin hmm bin sere ro hmm im national sere binun hmm ko ibu sino xanya di ko taw tok lan sere hmm mi sa tan te kan ci da imama na sere ref ka fon dangan hmm
waaw kon ci sa sœur mu xana waré djuga ci asoki ak wañu djou kam nga téro tok toké nga jara sa wé so xaro afar sen ak sen la yo andim quel fois c'est regalo faté tam Allah nga yune kam protection na yune la vrai rôle lor ndor la fat kel fal nga ken jaayo comme pour na ko djox rek tokina to bandoro né no théâtre aro aro xey ser safi tan ar sen dise rebi ak am ni won tax mais do na kala ro pa fal me ga xof do ro do zel zel ne zein ak ko xaram ga na garam me day na ser fe ga ko xala na ser fe ga ya ndax la ga pan pan ala ga ga ven pan pour la ah oy mo ko mi iwo lo sino ke taref ndigil wo me la bu djou sa ga xam tay bu djou djegge problème lengo ah afrika su bon ni wax nak li waxan yi jarjef Africa se bondi ti Africa se toam bala fane gara so le bu gara la yandigil ali jomi cheikh mari to tax nan ci dou dal la yandigil amin jogoyo amin way wa jaji ne ngeen diko djibel ngeen di yo la yandigil wa jaji way ndiko ndala bax yo ngi merci beaucoup yo ko ndal Joko njala pax Moussa Ndiémé Fay Joko njala pax nanan gi la xalé kaga ndiglo Baylat soirée tan itam taxi mano nena Moussa Ndiémé Fay def na yif saret no mam kor jobo yal waxal jam Joko njala pax jam fu nun 88 628 89 90 wala 23h20 isogo ngarno keref na itam tabaski fe indiofaro ga yona ngaten ke inje tayta ten refu xane théâtre ne andona ye i commencé anga a jakundo kid kamane ambi wa serer taraf kanono itam rol ke da saxa taro lu ganda keref na ciosan serer opok nu yare jam allo wi yalmin wow ibu musa mo ngeen wax ma tembi tembi lu mu don man tembi da ngeen koy lak rek man deguma lak ah bilay wax nga deug xam nga tembi da ngeen ci wax ci ma di wolof ma deg tembi tembi dal li xamna amna fokk mo am jaburu serer ñettelu serer pour mo meuna deg ci tembi sax fokk ngeen wulul ma ñettelu serer ma deg li ngeen di wax parce que li ngeen di wax man na bëgg na ko deg de damay forat rek wudé leen ma ñettelu serer rek ma deg li ngeen di wax buñu paré na la jël hors antenne inshallah voilà très bien très bien tembi mo tané ngeen wax tembi bu ko défé ma participer ci tembi wax leen ma tembi ci wolof man d'accord li ñuy waxtane dal moy Wow. Manam théâtre bi nga xamné mom lañu tambalé di néméku mu ci am ño xamné dañu leen di def manam ñoy doon série ci biir mu ci ëpp nak dañuy dawal rôle yo xamné nekul luy rafétal xétu sérère deugul ndax manam rôle nañu ma djéggal manam rôle nit ku xaya di dal lañu ci doxal nek lay nga gis ci ñi nga xamné dañ leen di jox ay rôle comme ay sérigne lañu ñuy wat di liggéey ñu defu ay sérigneu sérère alors que askanu sérère xamuñu lolu xam xam bi leen yalla denk pour jappalé ci jaamu yalla bi nek ci jafé jafé la wayé nekul ngay jeu rôle bo xamné day woné image comme quoi kané xeyna ñi manam sérignou sérère yi lu bon rek lañ fi néké lool nekul lu rafet mën nga jouer ce rôle en tant que sérère té do jël lu bon nga koy mengalé ak sa bop parce que lool su boba yaangi tilimal askan bi nga bok lool lañuy waxtané voilà am nañu lan def ay censure rek yoy sax dana am de waaw te muy deug yoy mo xana da amatu ah gay da nañu nalaw re ah nañu seytu yoy way man legui ni tele man mo bo gi xolé man tele legui France 24 la ci dan parce que legui limay gis ci tele yi legui mom bu ñëk par rapport ak bu ñuy ñëk deug la man ñëma ma tok ak sama doom yi di sétan wallahi lu leer wallahi limay gis ni ci tele wallahi lu leer ak sama njabot gi mom duñu tok may sétan ay France 24 la japp ak yoy parce que limay gis ni ci série yi mom dal da doy war la doyna war de doyna war rek dama yi japp di sétan ben série wana yoy ñuy fanano dal la ndaw ci zone man dama mu ci ba dama mu ci fay tele ba sax yalla xamno sahir la wa jerejeuf amna ba ci garam wa inshallah jerejeuf ibu jerejeuf
jerejeuf fi bu mafé xam nga nak li nga wax lu am solo la am nañu wara mëna saytu lolu ndax itam fi Sénégal bo fi duggé xéet yi bari nañ fi bo démé ci Diola bék Touklor bék Ndiago bi lu mëna doon mën nga jouer ci lak ba nga né du tax nga def lo xamni day tilimal xéet ba nga bok tok nu yaré jam was nu wa pax bu ndika wa dako num tuwit Zik FM nu yaré jam waaw ma yaré jam jam som yal mbiné dal yu nem bi ko banu na jam inu né jam fama yu ko roxé alhamdullilah kay jam som kay mos rekala alhamdullilah baylat soire taxi man wax dé baylat soire taxi man way dañu passé kam xoyit bëgon rox bëgon may wax rek way inu mbass nu wa inu mbass nu wa ah ñu jégalaw na pax way naga yo soire Wow, waaw may ñu timna mbar sama baax may ñu timna baax way ay ñabang moy ko waay ñu timna baax way tam rokani ni ko me kam ko da bo xit me way ci morok dal la andigil waaw waaw me roga faax xé da jëg bëgg dem rokit dal jarajeuf ñu timna wéne fop to la wéne tabaski ne imba joxal na hmm duru borom fi ñu poste dara la jëf ñu ko tuté kawa geron wallahi kawa geron tam digil waaw to ka pa fa ka dak wi data andi ci hmm waaw ñu ko xuruf da xé roka su toa da ta ko mo tiyé ka tak ci katé la ndeysan waaw ko tiya ka gën fayin ap fa nga fa sunu gra da gëni ron dakaru du gëni mu dakaru aha qur'anan zahra re gari da lakatu lakatak kon na ko waki fa ite gaté kay mbacc rek waaw ke soxla nu fa def lakatu ka gari da waaw ndak ko yambi nga nakoy rudap baaf ndax plen tax yo do xay mu def na ci dama ndib la wala nga ma ge ka way na ñak wa ñak de ah kay sere do ngo yore lay gum fokes rek quoi taref ndigil yo kay baxna jerejeuf fa imbe jokanjal la par soirée jerejeuf merci beaucoup dako guide mi na par baylat soirée taxi man joko ndiala par ne baylat soirée laytuna koy kaga wa ge ñak kamane faw inde gay itam wa sikne in nga in kaga yo ne in ke in ne in den refu ciosan ne taxna imof meke la ya eta ngan waxtu kanone kino kino mi do waro ref meke imofa bo minuy fad isogo mbacc in andu condition ke in radda ko ni tamit ete ka felna okin ka inu pour ñew rat ciosan ne opognu yare jam nan bi koy jam som yal mbine niyo Boubacar Seyal Sokon Boubacar si Diallo ah Boubacar Diallo Sokon la ya ndigil nan bi jam som kay Diallo amé nangi wa émission né contane am dé joka ndiala pax way Diallo manou ngé dara jam rek injégu namou koy néké rek do namou fogg sokone ah amé na jam alhamdoulillah ya contane am émission né dé way mé ké opto pax way ousou ndjol rek bëgguma ci yam koy xamné ousou ndjol yi dé inshallah djégué ben problème Diallo ok jaarama joka ndial jaarama ñokani fu be sérial hop joka ndial ok jéré jëf merci joka ndiala pax Boubacar Diallo magana sokon to non ndaysan ketaro ki da maye joka ndiala pax o yeng jamno saxole sokon ni taret no dije bac samandour nana dine ji fm pognu yare jam way xam nga li senegal la am pour la photo buy wax xawma tugu do wax sere ni Diallo ana Diallo wax sere yu leer yi muy wax ah gis nga ko de mom de machallah dama mané deg sere bu bax ah way bu del le ma sere way xam nga Diallo bi limu wax ci sere ni wallahi ndaysan man dama contane sax senegal dafa neex wallahi ndaysan Diallo bi di wax sere hein pour la photo bi di wax sere tugu do bi wax sere peur
dekk amna suma xaritu sereer may diouf waxe peul nga ne ki mom xana peul la ndeysane gis nga ko billahi may diouf mak mom dañuy kalante mais bu wax laké peul nga ne ki ci dafa namp polar xana li moy senegal billahi li moy senegal dina la jappu ñu fexé dara lu ko yaq lu ko yaq ñu ray la ko yaq dañ ben lay fat li mom bu ko yaq ñu fat ba ka dem wallahi wallahi ah li dafa neex la yalla jamm yaq amin ya rabbi jerejef merci beaucoup merci dako guide mina par ibou ma fait taxi man Madame Camara Tening Diouf no saxo la tafarna roga andaye asagne angane ki malek andame fagge ya kere ko buguno xey ñum ko yande ko duyite Zik FM Dakar Yalla makala Ousmane Faye Ousou Ndiol Bukanga kinam ya mahalis ndera gal
côté fat xano was buganga kim yam fandim som ak image feto xano was buganga kim yam mboselum ama kanga ba furi xano was buganga kim mbuno hey afela nga fadara nga nuyo Tembuga mayanda fogrer yamu buktanga ukin khalis tarefo kor mbito tewoha mbito buktin yam naroga bintuna yamla ubugin yam kata jala kagaten fop lengkuje gaterna khan sambire jeg yam bugret ema entre da pok uma buganga kino khaitam yam fandimana buga fiyange tawangola seteno fesna chiny takhitam bugadom sa xolé andona ye na buga lolo kin ba yarawa buga nga kin e sa no xaga bugiran yalla nge feto xana ma xana don na lengo xa dum doni ran ma ojegreter tarreter narreter feto xana was bug torok so ma taxretu ya momo salu ama kanga ba furi xana was buga nga kin mo kuno hey afela nga fa dara nga nu yo Magalaka sorefa o kafe landa mujer nun dol ni rabondim pasil ne ma buka wajo khanda nu mer kanu bej menu ino na fa onna ke dum ran gomba na malangang mayasi Buganga kim yam khalis deranga bote fat khano was buganga kim yam fandim som ari mage feto khano was buganga kim yam mboselum ama kanga ba furi khano was buganga kim mbuno hey afela nga fadaranga nuyo FM 89.7 nu yare jam ñu yare jam jam som djouf émission kam basil joké ndjala pa c'est jam mes a jamé ré ñabaga pa way djouf c'est wa non ñabag moy ko tém ke nu koy xayé mo kam ké mbok na la kam of kan nak yam xayé mo kam metan wa fak rek ci ateno bes aram fay ale mu ndax na o yekti ni nga xey nan gir wa non aram fay gen mené ker masara ga fi bi te ba gar bi ne am ka nan manam kamara rek fi ba gar bi ne ndaysan na la ya me fa xey emission ne ndaysan xey wa aussi toutes les associations culturelles sévères mehirwa den mo kina ref na rek wi ci nta ko yo beso leng ta wes madam tin fatmata sa
simna jam nasib Babacar Ndong Walid sangare Babacar wena fop koy me xirwaade xaye mom special xirin ne am ciodan toutes les associations culturelles serer wexna madame Camara dana den jam amin ke da yoon wa yaasam njirina feccen amin ya rabbi ne da mumma bi se gelen sirer yaasam roga fatna nan den amin wax deug inga association culturelle sirer te ke tan jala na na saxle senegal vraiment chaque fois wala mo ken koy di um xey may manam daap ne noon yeren mom ko ni rool ke so ko rool ke dou le arek ni te no ma xam ko ko tuta lel na rek te a jafata bahik wallahi wallahi ya wande ya warde tamna apply sar na greet wala apply hirwante be do kat na no xoy xona la gel wala me na ñete ah xey ke yo ibuma ibuma fe ibuma fe yo la mo candidat me na ko ah ibu ma fe yaangi deg madame Camara neena amna candidat bu nek fofu ñettel ay ca wajal ci jega mo kan ibu ma fe ñettel me la yi Allah xaja di bo wala ibu ma fe yaaw la di bo ñettel jo kan jala fa na fop ba ko lay koy la kaso mo gandaw na ga yo mom kene kene jo kan jala fop jo kan jala fa fop jam fa taw na ga yo jo kan jala par jour jere jef amin imbogen ke dala ya mbay de ñi ne jala jam da wallay kafi wenen gilu rof madame Camara meta laytina até dana karol ke kafi we lel ba par rek ciodu ciorin balit ne baxki andim ndax comprendre da koy meta laytina salam tane ya kay kafele kefele fel no xegn koy fele fele mom te mom yi gam fele no xegn quoi wallay fele yo kan jala pax madame Camara tining diouf maga no sa xolé keur ma saro yeng jam fop asil ne da itam jokan jala pax te waxe aram fay ene itam no ngel ne keur ma sar inwe ngir wa nga pax xote wa pax jokan jala pax itam no kaga dan roga fi no jam fop asil ne fop no sok na mbugula ino fi na lay fokke no gas fondo ka fe landa mu jer no ndol ni rabondim asil ne ma mukawa jo handa no la kanu bech meno ino na fa onna kendo mulan komba na malangang mayasi Emerena ngan fokino he anu na kaido 23h27 kata fo vie djouf talayin no tabaski ka ndol ni rabondim basil ne ma kawa jo khandanu merra digilo likwe na yona rogo fokata den no kino kine gimno ro kendum hod na teno kendum rek mal kirang ay ko la koy le ngoxa jalnu le ngoxa daga fo pongo do nga yo yam ro bugira no pognu yare jam are jam way jam som yal mbine ko ro ye e sa fay e nam yar ne jam rek ay fay alhamdullilah alhamdullilah kay aliou fay ponti ah kire na fe la de joka njala pa fay biram e ka jige win wa nona ye kamaro ndaf be la pour la la ye quoi nu kan bogo te nu usin joli ah joka njala yi ndax falay nu na jiga onjirin trop na gayo wallahi kire na nu ni tama fe la joka njala pa ko la lay no olen lay ne rek hmm ya tar mayu hmm ne ke te mbi ne guddo do fro gar na rek tay no serero hmm e te o to serer mom hmm fulak fay day te ante wallahi anta ma tiaxan hmm e te tabas ne gi ñu wax ne itam olen lay tax mo ne hmm kino kina fi gawag na hmm bo feto la mbed nu xeto na hmm e das kiro kin taref ndigil yo xereer ko ajige ge fanyogna ka jamon ko sokto te ko xereer wendiki hmm e
serer we tan wa fon ndik fograte a jega changement moy ke to wa maya me ko itam bondi ko serer wa way serer be bon ndigilo na ci ko mayu ko yakwata yo lay roga andan yi na ko tabaski ne kin jofe da kino kin wata bi gwa gnu taref ndigil ya wono nga rekhan wa goda wallahi taref ndigil inway siare mbay kolo mi tam pa am yo jaba nga ba wa inway ñu dafet lu xey tam wax deug jetaay gi non jaar ñu ko ndaray non gi nga dane non rek suñu borom ci anuna wot fobal amin ino fop mo fop ñu gestu xey calal gi gën jale itam suñu borom fi anuna nga kawé na jor amin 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 fa ibo deug mo ma tay ñu na mo sayo to xam xey mosu hmm te la ya mosu ndigilo xey ba mos dara nga rek wiro lay mosu ndigilo wa xey ñun ka mosu gën tax la ya mosu hmm kon way inway nga dane non dal guñ bëgg ne da suñu borom fi anuna nga kawé na jor amin ya rabbi ino fop ibo tamal nu na mal njabot ne amin ino fop ibo gin na koy kirnu gouvernement aline badra e ya na mo tan jigen es gata may e e kirin ne mom mi jik are ay ci ki tam tam mi kana jik djigine ala la xamte da nga ne sax ah non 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 wala yero ngo tawé djigine djok ndial fay mi bugan nako xass fay wallahi ndaysan wallahi ndaysan wallahi ndaysan naga yo mod zenin fop barango min fop koy wénan sen barango iyo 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 djiga auditeur ngo koy saliw ciaw saliw ciaw e ga won war rek koy sonan gilo ndaysan ndaysan iyo tero sul ganem ko naga waxa musim na fokk fiisel mo dan fokk koy il fokk fiisel ya mo seen in fokk imbe ci ro leng dal aha jerejef jokanjal a pax fay biram jokanjal yeng jam jerejef jerejef jokanjal a pax ko roxe aliou fay maga no ngel na ponti jokanjal a pax itam gasfondo cafe landa mujel wonam gorke fop rangom yal refanin aliou chaw fene kanu bec meno inon nafa abdoulay sarin ngomba na malanga chaw orere gorke fop serigne modou sen osir no xemisim na namote na pax way 23h31 minutes yon fo vie diouf nan gi lox ken xewaay tam tabaski ka ten indiofata Zik FM Dakar nona bagala bilani detaay spekele go meka baga debes
Zik FM Dakar. Yeju falayan no tabaski ka injofata taref tening fena gararo go yalla yonanga ten ta asa ko yo fogole o kido ki na fi ka ta fodina mojta ko yal pinka usan unay tam besna fadanga warmbal tedin basilof nday tam fi leg rog fe andona ite simna in sasira no ki na force noten yaygi tam o kino kin ke foddo na ngel way fi en afi ngani tam nyal ne passé anga chono fa lenga fagn gosop taref on dakaru itam rog la sirangoten wala ore fo dakaru ret no ke felonga ta baski mbadi itam wala traw halal no kin bisin satefa baslo fa yonga no saten ta baski kamba fo gatti dakar danana yi wo khoyel mbin nomad kaga jomo o kina warano moy tokh kino kin fi ike foddo na ngel way to roga tax ko fo nyorok muk no halal no kin ndikat ndabid na ref chono o fet ñako war mbal tabaski refe gatchi yamo lengchi e xoxum rog na ci ta da itam war mbal tabaski refe ngora yam rog la song ka jikta nona koni tamo kino kin nein fatafi ke ta fotina to roga tax gene koy ka num tox ka rek li tam basil roga ci yanga ngoten nga yara den yari den o jeg fo o ñak yam yalpin may way xane ke na be ka den no xalat fop no basil na yo yam ga tamni uden kanone ga mbetti yo o fet jege alas ndaka jaro nakanel da roga fi anga itam o tamin basilo fo jeg fo o ñak fi anga ni tam bo sa nu o ñaka jeg na xana mbago ande den fo o jeg den yonu tam fata sadakina ha jeg mo kino kin ne tam ka asa o kendum ne astel koni dam ino mbogu asirne fat imbi ke imbotina ngella way banyo de tan gid in no xaref na mbambir fat imbi jaqilo we mbodna ina ciñ imbi ngan rek e ndokke no ka imbarer na ndok ndew ne itam def na jigen in def rew in def xatokor in def xabi in def itam yaay in ngella way sadakino xyo mbanyo itam ke def na bug bug ne abila ke mbugo ngenu abila ke ndo nan kida ke ngenu pambañ ke ndo na ngenu ñi rax ke ndonu ñi raxo ñi rax fo sakna ta yon tika fo pochetum xa ñaata xa ngari da fulé abila ke ne rek danaka khalis fa cheru ta jara gella way sa dakki nox yo ndok no ke nu mbagna do ande itam kalas ke sambandour waxtu feke som dom modda profito a yam andaye teno rew ja ko bata ke de mbugna to xabay den dawe a ciñ ye ngan koy kalas ke dije bac sambandour ande itam sa khalis ngam gen we pour ambi tan roga bugtina a commencer a profito a yo tok nun tabaski na nga fa fa nga koy itam ande yenu beta maga dol ma xola andona ye warim la kaso fet kanu chung erna wala nu mbogin yam bes fa leng fa ga nu adni ina woni tam sa dakki nox yo nu nday no ke nu jegna to ndoy lortin itam mbagno det mbop ndew la kas na ngari da so banun sate fa andok wa kana jara 200 000 wala 500 000 nu andena da jegtuna ha a Baykalom 23h39 minutes fogum falayena okino kinen jegata alas no bosane injofa ndax rok fa jam bes fe ñala rek roga fat nañ ten fa jam amin ya rabbi wa noy tam okino wagna ino rek ko fatit no pasil fat no pasil na jam jam fet fe tama passé na jam fet fe ko bo calcul na aliou ñal lengo motey ñal ay waxtu o rek waxtu yo rek miñe ten refu yo okino kin lay a xongo ten tening passé o kino kilu andu xoxof yi wo andu xoxof to bes fe tama calcul ngan miñe to bes kay mbambir ta baski passé anga koy bes kay mbambir ne ko kene tama wara wago soralel ten refu itame e odet od ke ané ten wago o fi ta wolwa nga o dal yi o kino kin koy wo andu xoxof yi o kino kin wo andu xoxof ten refu itam dal
ananga jega ten solo dimle ne itam ne roga dimla dina bagan dimle taita managa jega ten solo parce que koy ali wot itam no bin fatte ka fat na pal tatik pal na hik mbala o gari tam ko ho ho fay o war mbal na ne vraiment o kalki langan mbal ne awaga wago fi pal tatik to kene itam wi da impap of war wago dam la den kero pa war wago sola lel o kiro ki tam de trek ke ane ten wago o fiin we bagna dim le tam andim le torok soma tax parce que koy husaj una husaj una momo geno na mbala mo fofona fait fait fa daga hado fi te ande ne ten ten warong ten parce que o xidou le nga jega nda koy tam o kit fi ke ta wagerna pro kit na ci ta o kino kin kiro ga sala songa o day taga day duta to ande tamé o fait kana kadel to a jega ten solo e reti tam bo te passé tiga foot bamrof o jega ten jafé jafé fop a wara wago sola lel to jamono fe fene te ref ndigil jamono fe lede wallahi Allah yan taref ndigil mbay kalom jamono fele wo fe saxna itam laduno kin galla way rab de no ten fanyo xotin bisin tabaski tin garid so bakay tale neena jega tampon yexne mof meena ciungang wo fe ne itam doxne na halal no kin galla way bo oreta sa tefa wa sen men yam khalis karef saytane di ko fad ndogal so bon ta anu no bagala bilaye jetaay bekwe kele go me ka faga aa tabasika ngaranga o gendorawa tabasika mbavanga o yokona jono O gendorawa tabatika mbavanga oyokna jono O fene itam na sobel no ataw mbal ngella way andi at ndawde afela nda ndabidi tam fele mo ta koy meta baski jopritka danaka ndero ngolo koy garim rawno nga fela lol da itam rawanga bo jut ndabid na yoku fagala bilaye detay besbe kelego kafaga babu jaya aa nuno fagala bilaye detay besbe kelego me kafaga jaya kafaga ngaranga O gendorawa, tabatike ambavanga, o yokna jono. Madame anonyme ma xewas no paaxa paax ka fi uwe koy problème raisonné no côté au fo. Ambavanga, o yokna jono. Contribution of itama jega solo lol doko njala pa bila injeta besbe kele go meka faga nebe arogale babu fike hatrona me rogale babu fike wagona sike fema dakar sike fema Anu no pagala, bila injetai, besbe kelego, me ka faga nebe. Anu no pagala, injetai, besbe kelego, me ka faga. Sigue fena.
vie djouf no tabaski bas falengo ka faga ten taxitam ki no kinin fate fi ten keta fot dina yarande ak chono je guerre aldip yon fo den nan gi lo xaden xa ko raxa ngenn o jare alayel aldip no ciosan serer aldip lo fa den from medic gang kasi keita ciosan posterer jab ngelen xede sax do mantar ko sane xeyo jare an giran gari lamtin ko jab ngelen xede sax do mantar ko sane xeyo jare an giran gari lamtin ko jab ngelen xede sax do mantar ko sane xeyo jare an giran gari lamtin ko jab ngelen xede sax do mantar ko sane xeyo jare an giran gari lamtin sax le fel to jare an giran gari lamtin Josane no makwa tena bita makadana salte ki ande chahan sipi asalmalin like afina no khoyole khoytanga men gor ken jabit anyo josane josane na ada ten inyo wa for dile fa no goodi roka deba make some waske fakana mon jomo njara josane inyo wa to nyowin dang de borkan fadanga bokanka da chodong pangol maka mam sanaka saika a chodin danwa Dakar ya rorum taxu andim to sana ya xajam xado jare ndax la dang yimu to sana no jab gelem ne xede sax do pantare to sana xeyo jare an giran gari lamti bo jab gelem ne xede sax do pantare to sana xeyo jare an giran gari lamti bo jab gelem ne xede sax do pantare to sana xeyo jare an giran gari lamti bo jab gelem ne xede sax do pantare to sana xeyo jare Moski monyaja boski saka o ningem rewe mbaya manya gorwe mbaya nduta akor tigi ko nanga ngum digil fap manona serero tapor wala sapo sasa kare kare fejo simala ilanta pirke mbaya mbakwa alamake enjina oswa don october omasu eso jare mbe tanga bo palmat indam kam khel ko madwa pourtant mo joler ba ler xam fa da bamba Mlayin da kolayin serene ten inyowa Mlayin da kolayin serene ten ikanywa Gurbane jega jar jare saho deba aldi pa jega talam jare sa salam tel kere fono fanya nga xajum ka ma joxet me serer ko tafiya jomum ka waro xukte sante amaro yene fi xamo sere so jab gelem ne xede sax do pantare do sande xeyo jare an giran gari lamtin so jab gelem ne xede sax do pantare do sande xeyo jare an giran gari lamtin Johan Ben Jan Jafat Tataba roga andan ay tama wa ngor gor lo layan Dakar rimte ben tax ande ciosan mayu ay tama bu fa bagasu ma xado jare xiyam ciosan fa maga da cho dong pangol maka mewa o jare xton ki ma den yam Paul Fay danwa ko kine so lol way taxu andim ciosana ya xajam xado jare ndax la dang yimu ciosana no jab gelem ne xede sax do pantare ciosana xeyo jare an giran gari lamti bo jab gelem ne xede sax do pantare ciosana xeyo jare an giran gari lamti way ke wingi ma ciosana ala yayi tam ka refna originalite xeyo jare an giran gari lamti Ogame artiste o artiste na sate fata genna nga fiya nek da valeur ka defna no sate umitam ka tiate ke mojo ndofa pam wala bok sate o sate amojo andel no ko sanata nyowta gorwe mbaya nduta akor tigi ko nanga ngum digil fap manona serero tapor wala sapo sasa kare kare fejo simala ilanta pirke mbaya mbakwa alamake enjina oswa don october amasu eso jare mbe tanga bo palmat indam kam khel ko madwa pourtant mo joler ba ler xam fa da bamba mlayin da kolayin serene ten inyowa mlayin da kolayin serene ten ikanywa gurbane jega jar jare saho deba aldi pa jega talam jare sa salam tel kere fono fanya nga xajum ka ma joxet me serer ko tafiya jomum ka waro xukte sante amaro yene fi xamo sere so jab gelem ne xede sax do pantare do sande xeyo jare an giran gari lamti so jab gelem ne xede sax do pantare do sande xeyo jare an giran gari lamti
3h58 ngar kata koy no ki ma palakal lay tam xam mo joxol nin fi lek mek ilay tiun bay kalom no radiole def artiste bi kanone den imu jombe tan dol max itam yaf ya ngan damba gelo an waji kanone afaxaten e ngol nin yam itam dik dalay no radiola da lay tiun den refuye artiste kanone itam gangima no aserer parce que meke indon ke ka jolna akim serer artiste na koy adoya ngan awa gimano aserer fo lak lakas nda oku in goramen tarefu bi serer kasop kaitam osu takim serer inan gilohin taref kanone imbaga ngajirin ino fop afiya ngan indonin gurong ogarid yam lek lek ka artista ko ya xam nda ne gima no aserer no lak lakaso gima kum annin karema itam emission ne ku jolna akim serer jufke men don diko fet wi nana pala yelang dala yaaye de la yura jolaaye gangura artiste ke nda itam yango ya den to ngurero in mbay kalom kaka so mo bugu mo holinten e dajek solo nda te mom meru na mom kam asil ten la emission serere ten ju famen wa ga ko itam rokit ken hoyit comme ñu ngoyta parce que itam mo xoy non gilwa tafelong nda ko itam non nga talele xay emission mom emission serero mission serer tam ten trofi ko la tarfa serer teni tam ten imbaruma ko tegmen taref ndigil kaga ten do fo dat o kino kini tam o ande tam emission ne emission kam basilo nda ko to sur ba kam lango ten meke kam emission ke kam lange ali jamano fendi ki badet ka ki na fu kon tonga ndigil nda ka fax ngol nin koy no na jiga ten solo nda anda jamano fendi ki ke fel na winne ten andu ke la major partie ke fel na den na andu to kam lang to sure falay fu gona ala je go hata arrange kerna nda o kino ko fof ko bo fere na tendo na priorité tendo vie wo emission ten na juva meke tan kam asil o hunan nan kilon nda emission serero a chortel men radiole a je radiole a je télévision ve ko de rom na tendo vie ka far na serer tam ten na juva men o hunan gimana serer no ko telu ta wagna ro parce que itam kam asil lay no jomna na kitara ka no ritiva no refa serer rek no ju ko nga ko onne na serer gima rek awa ga jum men e no ko to telu ta wagna wa gorof e emission serer ro fop itam ande emission serer ro e parce que ko ga galon koy e na cambia emission o ret mana hoyo kinena hoytana maten bala ko hot ni moro hoyt lay mi de kam bugo eviter parce que sans canada la ram no ay kim gorum nda toujours ma hoyta ako ya xam sa après a hoyta inan rami fotel e emission bugum emission television fe ne fone parce que itam anaka yak la winne ali entrepreneur ka yak sa tv to ga okin ndigil ten roga bugu in jege intention itam nda ga okin ko fo hom badet ki arrange o nga rek badet itam ki felonga badet itam ki wago nga surin som ka gara fe o ñow ina nga ñowa fat ñowa to na realité fo ndigil aliou ka recruté la garmen mbay recruté la garmen e ngatit men aliou ye bugana président bugana ko yaxam animé aliou aliou tawé taxo yam an taxo na aliou animé yo mero ka fukata in men ingat men o kino kin ka jek mané ndokete ngat men no radio lé ndiala men rokte fukatu in men ndofit serer biya émission serer in jégué intention itam ko andof na serer mu tabak na ndofte ndofié imba ngan meke émission serer parce que ka yettu no témé ka yettu tém no serer taxo ilan tarif ndigil no serer taxo ilan parce que itam rofé in sobi tam in na do matwan o hurof na bizer ho do matwan nyaata personne do ki du kam emission ne an ci crédit den ando ki ten ande djek e mada lolou na dangara la yidin a ci ka wana nan gilwan xaye an ci e mada lolou na anan gilwan ten trofi o kino fo hom ten trofi fat inamir e to wi ne fo xoten abado interpersonnel fe wi na ngara nga no emission ambiya ten den ben ande den dafu artiste den barba ko ndole na ina ndam tayin mais ali fi kiro rofé som mere biya emission jegeno emission la wago rofi artiste xoton mi on kereum anan gilo ngo yong telephone no emission off kam emission off jeg nan kino mara rarma o ga kan kerom la entertainment rofi éviter am sobre entertainment gar fi emission den appareil ama angara nga fa bo bambi emission tam appareil no li jante ki ngo yo ngoy ki lang li tirang ba ngo yetangu tam ande ka jegno soxla kaga koy fo hom rofé oñu kaga garmé ke via émission of sax via thématique winé ngoyang té ko pouten solo parce que ga oki ndigil yo na nga fat yo sér kala ko ñu bagum tayo lan xom mbéndet sa in inéne pas sanden no le sér la bangé lo nga yoy nda batto ko ñako garfa ortik té ndrafu oki winé yo na nga oki no kin rek né fi yo na xof fi eno ken dof nda prof ya émission xay artiste ko ton micro u ma ko téléphone u ma xoyong né wi né wi ngoyta
wi ne len ko yang akida akida akima keden o kin fo de bo sokon akida akim osunjol ha bu bakar jalo sokon e da fo de fo sokon akida akim osunjol maga bo mun hay parce que ki no ta redna te wa golay maga no hay artiste waga ta nga banan emissione waga waga ngeno fi tam sa jour waga waga ro om jour len ale han merisim nanun emissione fo o kin ha krokta mana na khoyta yam ten waga hana konta rekom ndigilo nda nan kino no artiste ke rarma o dan kanten den dalle ngou fa nang ngota telephone kirer invitation a invitange a paranga no emission ditano li jante iran li tena via li te emission arga to emission ko na vien men to jegiro auditeur kanan ro katen jegiro la kaso wala biaten je genjirin ten taho ke tarna yal bi de xoti a choxit men emission sen ten trofi et tasivre ten trofi winen doka winan de emission itam o hero kel o mom man of artist o kina mom man nan kilo ale artist fande ni emission na kam pasil vak na num taro kata nam taxoyta ten ko pousolo nda invité am hésité camaro invité camaro vine rek invitation wi jegangé o mof wo fo o vita la ka né maîtriser ino sax ah foko kor gor la xajek de ke la yona ndigil mberu ko ngokoy mbay kalom xej nakoy falay kay bo bisel ma ta jegané na nda ke lo né tam ndigilo to iya ca tamin tutuñ ta joxé machallah to mi dé andamé mbétan nga ref maten agar fondi ki fogum jaf lengte artiste mo saxama hoyno antenne to ya taxo ya xama awan na publicité um donc wa mo damé kaga taxo taxo yam kaga koy djégué problème okin ku doyu rek fa tafi in en tout cas mais moj ka insister dans la terre fouye artiste no bugna in ngourngo ko fexé ka rek fi kanone akim serere obisidine album leke ndiki o yalma gartul mené yeta garna yit kam lamtin no xar gimo tala yamé serere fo apafal mulay ni serere rekem don ka andamé xé mo fanan gilwa ndiki dawan donc in kaga dal te mo djubela inten te refu ye imbe xey bo artiste ke to andel mo tata bandon ko sokno commencer a roga fi no den tigi da kaga yit ngel la fa den giman no sa xole andone te ref ke ila ya telefo delem serer la cascade ngi manon elem la casco djegge problème parce que album ma ya awa ref 6 titres wala 8 titres mais fexe ya nga bo xaj nander lenk ref serer o garanga imba njetaay no serer le xejna imba ngoci o lay fi lek non elem serer ilaika imba ngoci o lay no ki anone de gimono ad elem la cas nda artiste serer a sout album mum fa paref lak fa la cas taxo ya nga ni ngouri tan itam ndik ta layti nandone saxte naga te taxu rek ngol nan antenne ne refe la cas mbay kalom waxtu fa fa danaka indef kata maga asor ciodo fogole o xet koy andame tening fana nagara yam tening fek nagara ten na jopir ka fo le 17 donc a fela nga rogo yal ta def ñal tabas ki émission djegge arxemes fa aussi émission djeggentelele a paru division roga yon nga ten bay asor a tassim na koy tam vraiment ngor eska ne den dafa na xam simal pou doy xay ñom na simal daoudandoul palmaré fo malik nangan sabu vraiment il simna dina par ana tam rema chalkit na jiga solo simna itam fan sekel mbay kalom simna itam kelifa kanu na fop simna itam o yalmbi ne tar president bougan simna na pas simna itam na ndiala meke fop personnel fe rukina rof rek simna simna itam fo senegal fop mukina rof na itam simna no ko fo simna simna itam diaspora fe simna hop ngajel e la itam parce que ke itam ya sama yalla koy fat nin fa jam tening fe na gala ingar ke koy ndax rok fa jam fa tok bi ngar kata inshallah na ya sama yalla koy itam e tabaski ke winen tabaski fa jam amin ya rab ki na soxla na itam ya sama yalla koy itam ayele fin bo ya go itam o jegin parce que itam e o huwa ko na rek murto na ku soxla on no baslof rek parce que basil mom ku ki na fi te xaja rek rok te na ci ta na basil mom ku ki na wak ina no basil rek ko fiin ten trofi rek mo ki na rof na rek ya sama yalla koy yele fa tok bo rogo ci ngi itam ke o jegu fa tabaski fa jam winenta no basil ne fa jam angati dam fo jam no kino kino takuno chalelo simna mo fok senegal fop mukina wak daraf rek nan gilwayin me we ken kam isinzo kam basil isimna no goro fo simangolof isimna fop ngadjo len jokanjala pa ho yeng jam bay kalom tele nang itam roga bisong na jam no tabaski ke agatok na jam inda ko ret men na jam jokanjala pa itam mo fok serer da ko ngada na fop itam jam rek bolem kulay na min ko yokina ga ta akhum in me bas no wata jeta yoka imba jetaay kam in yam ino mbogun wem nderna to nyake den na mbog ka ndu akhne ala kulial in we pour lay pour lengda ka in lay pour ka fokat na cerere tamo jo jofapam indonin itam tok ndigil domandane itam gidma fop ngadena fop itam tabaski jam fo salam o kino kin roga fi no posof ke mojna no oret no jam gatid no jam no barkerok fo tuler so pasolu fitam no jam xaja den no jam dakwid no jam rog fi anake mojna no kino kinen xadan tafiyeno kino kin ne initam ke mojna no ten mo yinda ko ngatom men na jam fo salam ko fo letto o lenga fanyo gutin atulam bogo
fogol nananga kene ande asora fada nda koy asor na ref kerna bo tay tan do emission kam basil meke na Zik FM 89.7 gidim fop wenen gil wogna gidim fop yon koy itna itam gidim to wasno fop yon koy itna to ndawe da itam num tu mojo gidma fogol nan gil wogna a felanga rogo yal boteni fanana garida dan rogo yalla madnorna in dan rogo tie in tabaski jam fo salam imbadoten na jam sutu woten no jam dako gato men no jam ki tam roga gayin to afiani xewal no ka ta fodina foka mojna no ten bute fi no basilum jam fo xiwalo fogole felanga rogo yal boteni fanani ilaytuna yen jamo fogole alhamdulillah FM Dakar. Zik FM. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. FM.